seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey di leen présenter benn produit boo xam ni internet yi yàgg nañu koo laaj et ñu yàgg ci def ay résultats muy le produit boo xamante ni c'est pour l'impuissance sexuelle ñi nga xam ne dañoo amee azoospermie oligosperme ou bien problème infécondité ñu problème ñu am doom donc seen société Boga Bio indi lañ leen Max Fort produit boo xam ne tout ce qui est impuissance sexuelle ce qu'on appelle le dysfonctionnement érectile yow buy baax na ci moom la ñu ñëwoon rek présenté avec des résultats avérés da koy traité ba mu wér moom la ñu ñëwoon nag tey indil ko bokk internet yi muy sunu 5e produit boo xamante ni ñi ngi koy dugal ci sur le marché avec des résultats avérés tey la leen indiloon di leen joxaat ak di daje ci beneen numéro ci beneen garab incha allah. mbokki àdduna wërngal këpp ñoo ngi fii ci armeel yu Dangu fii ci Tëngéej waaye nag dafa am coow lu fi am ñu am koo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ñaari tur dafa am kenn ku ñu fi indi bëgg ko suul fii ñi nga xam ne ñoom ñu koy waaj a suul bëgg ko indil fii waajale ko fi waa Dangu yi yëpp génn ne fii kenn du ko fi suul koo xam ne ñaari tur la am ma fekk fi nag koo xam ne mooy le président de l'ASC Lebougui gi grand ñu ngi lay nuyu. salaamaaleykum Soumaré ñu ngi lay fay li nga xam ne moo xew tey fii si cimetière Dangu mooy ki ñu ooyee propriétaire Fatou si sa njaboot ñu bëgg di fii si am ne Dangu suul ko fi ñun waa Dangu taxaw marqué une position catégorique mais kenn du ko fi suul te kenn mënuñu tax a dellu gannaaw suñu position li tax ñu ne kenn du ko fi suul c'est une question d'actualité tey boo xool Tivaouane Touba Yoff Ndiassane église bi yëpp ñu ngi xeex li nga xam ne mooy homosexualité malheureusement le président n'a pas encore pris une position claire, nette et catégorique sur cette question. Loolu moo tax tey nous Dangois on va profiter de cette occasion pour montrer à la face du monde que l'homosexualité est une pratique bannie par toutes les religions. Merci beaucoup. Merci. Voilà grand yow loo ciy wax. waaw ñu nuyu ñëpp rek ñu sant ñëpp rek bon li ñu wax rek mooy li jeunes yi wax rek moom vraiment loolu moom rafetul jekkul jaadu quoi ñun nag ñu ngi fi ba 5 heures du matin mais kenn du ko fi denc incha allah. ayca gars yi mu ngi noonu ma gis fi tamit Baye Fallou Tëngéej bi muy Bàcci Massamba Bàcci ku ko xam ne Tëngéej si fayit lay ne xeex lu jaaduwul yoon da nga ciy fekk Baye Fall bi noo def. ñooy ñuy sant bu wér waay. Baye Fall bi tey lii nga xam ne xew na fi nga gis Baye Fall yëpp ñëw lan moo siy sa kàddu. waaw mooy ñun comme li ñuy wax rek mooy ñun dañ ne ñun Tëngéej lañ dëkk ba pare dañu gëm yàlla ak Seydina Mouhamed kase. booloo ñu si leneen. ñun yàlla ak Seydina Mouhamed kase. kon tey bu fekkee ne yàlla dafa am lu mu wax bind ko si alxuraan Seydina Mouhamed ñëw feelu ko sañu imaam yi fi nekk tamit di xam ne loolu la yàlla wax ak Seydina Mouhamed kon tey waruñu nangu ñu fiy dugal sax ab góor jigéen wala ku dul góor jigéen man nag dama di benn Baye Fall bu dëgg Tëngéej lépp lu ñuy dox si Tëngéej muy dëgg muy injustice man maa ngi si biir. buñ ma yóbbu ñu yóbbu ma fu ñu mën a yóbbu seen problème la mais ñun du ñu nangu almeer yi nga xamante ne ay kilifa ñoo fi tëdd ay kilifa. ñoo xamante ne dañu jàng alxuraan ñii defar Tëngéej tey bu juddoo ñi ko defar la ñu suul fii. ñuy nangu benn nit yàq ay kilifa yu bari yu nekk fii am na loo xamante ne nit ñi duñ ko nangu am na loo xamante ne mën naa am feneen mais du am Dangu. ñun ñii nga xam ne ñooy population bi jeunesse bi ak Baye Fall bi ñoo ngi si buntu almeer yi lépp loo xamante ne laaj na ko dinañ ko def ñun Tëngéej moo ñu intéressé almeer yu Tëngéej moo ñu intéressé yàlla ak Seydina Mouhamed rek leneen jaaxaluñu. jërëjëf Baye Fall ay ca mu ngi noonu kooku mooy Baye Fall bi muy Baye Fallu Tëngéej bi ñëpp xam ko mu di koo xam ne tey boo fi ñëwee gis ngeen li fi ne rek moom la wax Baye Fall bi li fi ne tey boo xoolee responsable yu Tëngéej yi genn wàll gi yëpp ñoo ngi fi pour xeex li nga xam ne tey ji mu ngi nar a am fii ci armeelu Dangu yi di wax ne bëgg nañu nag gars yi xam ne jot na nag pour que lu ci war ñu def ko xam ne tamit góor jigéen moom nekk na loo xam ne fii ci Tëngéej ñun waa Tëngéej duñu ci waxtaan ak kenn dañu ciy def li nga xam ne moo waral tey nga gis ñi ñëpp tey ñëw taxaw fi nee nañu duñu fi jóg fii la ñuy toog ba ñi ñëw fekk leen fi ba lu ñu ci góobe gar ko waaye góor jigéen moom du amee fii li mu bëgg ci Tëngéej muy loo xam ne tey am na fi ay doomu Dangu ñoom ñëpp ñoo ngi fi tey boo xoolee mbër yi ñëw nañu ànd ak gaay yaa ngi nii voilà gaay yaa ngi nii Baye Fallu Tëngéej yi bëgg naa leen ay ca gis nga di wax gaay Baye Fall baa ngi nii doomu Tëngéej ñu ngi noonu waaw moom xam nga ñëw na fekk affaire yi waaw gis ngeen gaay yi ñëpp a ngi fi yaa ngi fi toog jaajëf gaay yëpp a ngi fi gis nga voilà gaay yi ngeen gis ko nit ñaa ngi nii lii moo fi am gaay yi ay ca mu ngi noonu waa Tëngéej dama ñëw seen xarit Soumaré pour di leen wan li nga xam ne rek mooy actualité fii
ci Tëngéej nekk fi loo xam ne nii fi mu toll nii coow li bari na ñi nga xam ne nag ñooy responsable yi fii ci Dangu ñoom ñëpp génn nañu wane ne fii loolu du fi am kon donc gars yi nañ ko waxati ko góor jigéen sa àll ba comme ni ko gars yi waxee góor jigéen daal na dem quoi góor jigéen na dem Badoo ngi noonu voilà moom it mën naa ko jël tuuti Badou yow ñu gis nga ñëw taxaw yow tamit bokk ci combat bi. waaw mooy loolu ñun daal dañu xëy informé ñu dañu dafa am benn boy bu dëgg Santhiaba bu gaañu góor jigéen la te bëgguñu bu dugg ci armée yi dafay armée yi ay kilifa ñoo fi dëkk ay kilifa même bu dul woon bu ay kilifa tëddul woon sax fii góor jigéen du fi dugg. tey bu jaree bakkan sax dañ koy joxe. waaye daal coow li mooy góor jigéen du fi dugg. du fi dugg. jeex na ay ci jërëjëf Badou kontaan nañu gars yi mu ngi noonu loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlalee fii ci Dangu di wax ne gars yi nee nañu góor jigéen du fi dugg góor jigéen du fi dugg mooy wax ji point góor jigéen du fi dugg jaay njëf gars yi bëgg naa leen siyaar naa leen. seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye moo ñëwaat tey ci beneen numéro di leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princess Boga Princess nag li ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne dañoo leel góor ñi wala ñi nga xamante ni dañoo am ndoxum siiti boo xamante ni day jàpp seen karaw surtout karaw goo xamante ni day damm wala muy ruus moom lañ leen indi loon pommade la boo xam ne da nga ko ciy diw 2 fois dans la semaine doy na ou bien maximum 3 fois dans la semaine nga koy utiliser booy tëdd donc produit boo xam ne c'est avéré day maye karaw de laps de temps te boo ko defee rek da nga koy gis incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu